ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz M TV ci seen acte du jour kii di président Ousmane Sonko ginnaaw ba mu amalee li ñu dippee congrès du parti yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci kullu patriote bu nekk ci réew mi di Sénégal c'est li ni mel kii di Ousmane Sonko ne ci fan yu néew dina daal di simmi yére bi nga xam ne kii di président Bassirou Diomaye Faye moom moo ko solal te muy premier ministre daal di sol yére bi ñu dippee président du parti Pastef daal di dem ci réew Burkina Faso daal di seeti président ba fa nekk te muy Ibrahima Traoré waaye tamit ne dina dem ci réewu Guinée Conakry daal di seeti président ba fa nekk te muy général Doumbouya waaye tamit dina dem ci réewu Mali daal di seeti président ba fa nekk te muy Assimi Goïta waaye tamit dina dem Niger daal di seeti président ba fa nekk te muy Abdourahmane Tiani ne lu sabab lu tax muy amal voyage yooyee en tant que président bu parti bii di Pastef moom mooy que ne ci biir parti bii di Pastef dañoo gëm liñ dippee panafricanisme ne loolee ci pilier la ci parti bii di Pastef te ne pour loolee daal di gën a ñoŋ ne dina daal di waxtaan ak chef d'état yi nga xam ne yëpp dañoo nekk ci réewu Afrique ngir gën a ñoŋal relation yi nga xam ne dina jaar ci diggante chef d'état yooyee ak parti bii mu diriger te muy Pastef waaye tamit ginnaaw li ni mel kii di président Ousmane Sonko ne dina daal di tertu ci réewu Sénégal ki ñu dippee Jean-Luc Mélenchon mi nga xam ne moom mooy njiitalu parti bi ñu dippee la France Insoumise ne lu sabab lu tax muy dalal kookee ñu dippee Jean-Luc Mélenchon nag moom mooy que ne kookee di Jean-Luc Mélenchon daa gëm que ne relation yi nga xam ne dafa jaar ci diggante France ak Afrique ci waxtu bu ñuy wax nii ay relation yu malsaine lañ maanaam waa France dañoo nekk di exploiter pays africains yi te ne kookee di Jean-Luc Mélenchon ne bis buñ ko dénkee réewu France dina daal di xool relation yu jaar ci diggante France ak Afrique ngir relation yooyee daal di nekk relation yu sain yi nga xam ne Afrique dina ci gis boppam waaye tamit France dina ci gis boppam li ni mel moom moo sabab kookee di président Ousmane Sonko ne dina dalal ci réewu Sénégal ki ñu dippee Jean-Luc Mélenchon di 14 au 18 mai 2024 bi ñu jëm ginnaaw li ni mel ci di président Bassirou Diomaye Faye ginnaaw ba mu joxee ndogal ngir ñu daal di dakkal bépp tabax bi ñu daan amal fi ñu dippee Mbourkat waaye tamit ñu daal di amal ay enquête ba képp ki nga xam ne dafa daal di am ay suuf yoo xam ne waru ko woon a am biir Mbourkat ñu daal di koy fësal ginnaaw ba enquête yooyee tàmbalee daal di nañuy xam que ne ndeke ñu doon amal ay njuuj njaaj ci suuf soosee nekk Mbourkat ñu ci ëpp ci régime kii di président Macky Sall bi génn lañ bokk lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne enquête yi ñu fa daan amal li ñu njëkk a fësal moom mooy que ne kii di Idrissa Seck ginnaaw ba ko kii di président Macky Sall tabbee président du conseil économique social et environnemental ci réew mi di Sénégal foofee la jaaree woon daal di amal ay njuuj njaaj ba daal di am ay suuf fu ñu dippee Mbourkat suuf suñ fa amoon nag moo ngi tolloon ci 13 hectares waaye tamit ginnaaw kookee di Idrissa Seck keneen ki ci topp moom mooy Pape Diop mi nga xam ne moom mooy njiitalu parti politique bi ñu dippee bokk gis-gis kookee tamit daal dinay amal ay njuuj njaaj ba daal di amal lu tollook 10 hectares ci suuf sa nekk ca Mbourkat waaye ginnaaw kookee tamit ki ñu dippee Abdoulaye Mbaw nekk chef du groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar daal dinay am lu tollook 1 hectare ca suuf sa Mbourkat ginnaaw ba mu amalee foofee ay njuuj njaaj ginnaaw ñooñee tamit enquête yi fa daan amal daal dinañuy fësal ñi nga xam ne dañoo am ay suuf ca Mbourkat te ñooñee ci ay njuuj njaaj lañ ko amee ci ñooñee nag mun nañ see lim ancien ministre de l'intérieur bii di Antoine Félix Diome waaye tamit mun nañ see lim ancien ministre de la culture bii di Youssou Ndour waaye itamit mun nañ see lim ki ñu dippee Cheikh Omar Anne mi nga xam ne moom moo fi nekkoon ministre de l'enseignement supérieur ci régime kii di président Macky Sall waaye tamit mun nañ see lim ki ñu dippee Amy Ndiaye Gniby waaye tamit mun nañ see lim ki ñu dippee Arouna Dia ak frère am bi ñu dippee Daouda Dia ginnaaw li ni mel journaliste bi ñu dippee Birima Thior yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci nga xam ne ñoom lañ dippee ay détenus politiques ci réew mi di Sénégal te ne si li ni mel
ba tey am na ay détenus politiques yi nga xam ne ñoo ngi ci kaso ba ñu daal di tëj si li ni mel kii di Birama Thior ne loi d'amnistie bi ñu voté ci assemblée nationale ci réew mi di Sénégal daa wax que ne bépp nit buñ arrêté woon te loolee daal di bàyyeekoo ci événement politique yi ñu doon amal ci réew mi di Sénégal ci 2021 ba jàpp 2023 daal di koy waral nañ la daal di bàyyi ne si loolee tamit war nañ see bàyyi ñi dippee ñi nga xam ne immigration clandestine lañ doon amal te ñu daal di leen di jàpp ci réew mi di Sénégal ndax ne ñooñee ay victimes collatérales la yu bàyyeekoo ci manifestation yu doon am ci réew mi di Sénégal lañ ndax ne ñooñee lu sababoon ñu jëloon ndogal di jël gaal ne dañuy génn réewu Sénégal moom mooy que ne daa amoon ay manifestation yu fi doon am te ci manifestation yooyee dañ doon boom doomu aadama yi loolee nag moom moo sababoon ñooñee daal di ñàkk espoir ba ne dañuy jël gaal yi di daal di génn ci réewu Sénégal ñooñee nag dañ leen a jàpp ci li ni mel daal di leen di tëj ci kaso bi donc ne ci li ni mel moo ngi siy ñaan kii di président Bassirou Diomaye Faye ngir mu daal di jël ndogal ñu daal di bàyyi ñooñee nga xam ne ñàkk espoir moom moo sababoon ñu jël gaal ne dañuy dem Espagne ne ñooñee nag amaat nañ espoir parce que kookee di président Bassirou Diomaye Faye dellu na ci bopp réew mi ne moo ngi ñaan kookee di président Bassirou Diomaye Faye mu daal di jël ndogal daal di libérer détenus yooyee ndax ne ñooñee kenn mënu leen a génne ci ay détenus politique ci réew mi di Sénégal. ginnaaw li ni mel ki ñu dippee Anta Babacar Ngom mi nga xam ne ci élection présidentielle 24 mars yi ñu génn 0,34% la ci amoon te loolee di tekki que ne 15 457 personnes ñoom ñoo ko voteel ci réew mi di Sénégal kookee ginnaaw ba mu jëlee 13e ci 19 candidats yi nga xam ne ñoom ñoo bokkoon ci élection présidentielle 2024 ñu génn yëkkati na ay kàddu daal di àddu daal di koy jëmale ci élection présidentielle 2024 yooyu ñu génn ci li ni mel kii di Anta Babacar Ngom ne ci élection présidentielle 2024 ñu génn ne ba ñuy amal campagne électorale yi moo ngi doon dégg ñu bëri di ko doon critiquer di ko doon mbalak di ko tuddee Anta Cuuc wala Anta Poussin waaye ne li ni mel nag musu koo tuuse maanaam loolee musu koo yëngal musu koo affecté ndax ne loolee moom moo ko gën a dëgëral te loolee moom moo koy may bés mu daal di nekk présidente ci réew mi di Sénégal ne si lu kii di président Bassirou Diomaye Faye daal di gagné élection yi nag ci premier tour yi ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm moo ko ciy félicité waaye ne loolee defut lenn lu retardé lu mu nar a nekk ci réew mi di Sénégal ndax ne tôt ou tard moom présidente lay nekk ci réew mi di Sénégal ne bés jigéen dina nekk présidente ci réew mi di Sénégal te ne jigéen boobee du nekk keneen ku dut Anta Babacar Ngom. lii lañ leen andiloon comme actualité ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.